kaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye. jërë ngeen jëf hôpital Dalal Jàmm ba ca Géejawaay la ko wër askan wa ko dëkkee nekkuñu ci jàmm l'observateur moo ko bind ci xëtamu njëkk ubbil yéenekaay bi saxaar suñuy noyyi mu leen di sonal la ñu ragal mu jural leen ay ñool-ñool ci seen wér-gi-yaram am ñenn ci ñoom ñu xamal Alassane Anne bu l'observateur ne li indi saxaar si mooy waa hôpital Dalal Jàmm ya ñuy faje malade ya mu di décès yi ba ci ñiy faju ci coronavirus bi bu ñu ci noppee dañu leen di dajaloo guddi lakk leen moo waral fu ñu toll di seen saxaar suy sëlsëli ñu koy noy dëkkee sa xët ak a fatt guddeeg bëccëg madame Joséphine Koumba Sarr di hygiéniste hospitalier ca Dalal Jàmm di dalal xeli ci l'observateur nee na askan wi ñoo yey amuk jaaxle bu noppi di sàkku ñu indi leen ay leeral ci li xew Joséphine Koumba Sarr ne li leer te leer moo di décès biomédicaux yi gët nañu leen a lakk ci l'hôpital ba fan lañu leen di yóbbu léegi ak nan lañ ko fay yóbbu mi ngi koy leeral ci yéenekaay bi yéenekaay beneen bu xëy meneen mbir mu togg askanu Sénégal fitna moo di journal Vox Populi askan wi jëfandikoo transport en commun yi la ñuy wax ne guddi yi ñu toll ñoo ngi dund lu dara jarul ne ñu bari ci ñoom bu ñu bëggee dem baa ñu bëgg a dikk duñu gis wata bu leen yóbbu ku ci góorgóorlu ba am wata boo dugg yoon yu bon yi nekk ci dëkk bi tax na dina jaaragee fu nekk ndax teggi bu metti Vox nañu xëy na car rapide yi sax ñoo xawatane ndax ñoom seen dund bopp la ñu yor waaye watay Dakar dem dikk yi ak watay Tata yi ñi leen di jël ñoo ngi bëgg a dee li leen gën a rey nag bokk na ci place yi ñuy limité ci transport en commun yi ndax coronavirus gi L'Astre bi ne ko loolee kay dakk na état bi teggi na mesure yi mu tegoon ngir wàññi limub nit ñi nekk ci wata yi ñu dellu ci la ñu nekkoon mu di place bu nekk ni toog fa nee na ñu it solu masque yi ci biir transport en commun yi loolee moom fara force la duñu ko muñal kenn kii di Souleymane Teliko président union des magistrats convoqué nañu ko tey ji ca kanamu inspection générale de l'administration de la justice la ko fa yóbbu moo di mu leeral wax ji muy wax ci fan yi yéenekaay bi nañu waaye convoqué googee ñu ko convoqué ca ICAJ neexul magistrat yi réew mi union des magistrats du Sénégal dañoo jàpp ne dañu ko bëgg a xoqatal moo waral convocation bi def nañu communiqué di ca xamle ne danañu taxaw bu baax a baax ci ginnaaw Souleymane Teliko taxawu ko la yéenekaay xëy ñu baaxee ci xëtamu njëkk li ñu koy toppee moom juge Teliko ba tax ñu convoqué ko ca ICAJ Le Quotidien nañu convoqué gi ñu convoqué njiital union des magistrats du Sénégal neexul waa UMS ba tax ñoo ngi koy ñaawlu Enquête dina kay nañu président union des magistrats du Sénégal gi ñu convoqué ca ICAJ ñi mu bokkal langu UMS gi jàngat ba ñu ci am moo di dañu ko bëgg a noppiloo sexal ko wellam ak di ko xoqatal Khalifa Ababacar Sall ëllëgam ci politique bi moom la journal Sud Quotidien xëyee la mu ci gis moo di avenir politique gu gàll góose ne ay atam moom Khalifa Sall ñoo ngi dem boole cekkit yatu yoon di justice mi ngi ko tiim nit keneen ku yoon di bëgg a dal ci kawam journal Libération nee nañu moo di ki jiite société de transit bii di SITMA tuumay fraude douanière la ñu koy toppee fraude douanière Sénégal jaar ak moom ba képp ko Libération solo jëm li ñu koy toppee mi ngi toll ci ñeenti milliards ak lu tekk yéenekaay bii di l'info nee nañu moom la ñu dajale ngir dugal ko ci liggéey yi ñeel jumaay Tiwaawoon gi li ko tax a yegg foofee moo di boroomi doole yu bari ci réew mi ñoo yëngu lu ne la ko yëngal ko ëpp doole yëral xët mu njëkk Source A ci candidat yi doon def BFM dafa am kenn ci ñoom koo xam ne dañu koo jàpp ca Bambey muy tricher ak téléphone portable am ba ñu ko jàppee ca la dawee dem yoonam bàyyi fa examen ba léegi kenn xamul fan la fare ñu fare ji ci l'Observateur xooli fa lu yéeme te doy waar li muy ne moo xew ca Tambacounda ba teere ji tribunal benn waay bu ànduta xelam maanaam ab dof ñu jéggal ma ci kàddu gi moom la ñu yéene kay bi di l'Observateur ne moo gagné PMI juróom-ñeenti millions 9 millions ak njabootam di xuloo ca xaalis ba coow la teere ji tribunal Lat Diop directeur général bu LONASE laaj bi di baadu li njóobee ni jiite LONASE moo tax dof yi di gagné PMI 9 millions. Savon de Marseille Alphé seen Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop seen savon créole